mbokk yi teewlu saabal tomb ne tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ak saabal TV yi tontu Idriss Seck xaarul lu yàgg ci kàddu yu Ousmane Sonko yi soxal seenu gisee ñaar fukk ak juróom-ñaari fani mars atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett ci mbind mu fesal moom Idriss Seck njiitul jëwriñ yow woon lay xamle ne naqar laa dégloo kàddu yi sama rak Ousmane Sonko ci muy wax lu amul ci sabab ak lañu waxtaane ca sunu ndajem ñaar fukk ak juróom-ñaari fani mars na fàttaliku rek ne wax na ci fajar googu ne moom tàmbaliwaatu ko woor ndax dafa wopp ba léegi loolu sax moo waral muy yeex ci wàcc ngir wàcc di wopp joo xam ne wax dëgg man seetluwuma ko ndax diirub sunu waxtaan wi ak cawarte la doon fesal waaye ak tolluwaay yu metti yi muy dund yépp tolluwaay boobu sax nag waroon na tax mu gën a bàyyi xel aayab alxuraan bii di wax ne dëgg ñëw na neen raaf ndax lu dul dëgg moom yàgg-yàgg day far loolu dina ko dimbali mu bàyyi jaxase xel yi budul woon nattu bu metti bu muy dund ci li muy jàkkaarloog yoonu réewam ndax ay wax lu amul ak sos ci genn wàll ak sax xëy na siif ci geneen wàll ndaw su ñaar fukki at doon na gën a taral jëme ci moom waaye ci tolluwaay yii ni ki ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee li ma war a njëkk mooy ma wan ko sama njàppale ci nattu yi muy dund bis bu natt yi jeexee nag ci nii wala ca ne dinaa ko mën a indil teg ko ci ay firnde yu leer tontu lii gën a yomb xam na ne day wax lu amul rek te rëbbum yàlla day dal ci kaw koo xamante ni day wax lu amul ci tolluwaay yii jërëjëf di kàddu Idriss Seck ci indi ay leeral ci giseem ak Sonko saabal tomb net